baax lenn génn ko kon amula leneen looy jéggi keneen waaye nag boo muccatul bay roy it nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sa xam-xama ci agul wala kenn la ko leeralu waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam a ca jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wege ci la ñuy xamee ni nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon ci xam na ne li mu doon a gën la keneen doon mu jàpp li mu am fullay ak fayday jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malaayka yi raw cinéaste yi dañ lay filmer moo raw caméra bii xef bët tax ndegam caméra bee koy jàpp si malaaka te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagga ca war dagga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu mat a ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñi ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooñuñu kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na nit ñi sëgg ak a siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit kuy bank ci dama ko tàllal ak a sëgg ak déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen yi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bañe ci mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mi njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam kële jël benn ba waaye ñoom ñaan ñëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko defit ne ko leer ne rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek bu defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex ji nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu beedee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal bi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ca am bu tol noonu boole ko sa bos lu ñu bari man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawmil qiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfee jeex ba yawmal xiyaam nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor diine dara yoru ko lu dul loolu laaj même nag yawmal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon nañoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñi soog leen a laaj nag bu ñu jëful ñu mbugal leen buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam kon nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle wu ko woon bàyyi ñu ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo musaafaxa saafonte lañu wax kon defe naa ne loolu dal manami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihat alkitabi arba'an abad wa qul huwa allahu salatan fil ahad wal baqiyat salihatu arba'a mustaghfiran 'ashran bi lafzin suri'a astaghfirullah al-azim lil hayy wal qayyum fi ma yutla salli ala nabi mustafa wa alihi wa sahbihi wa sallam